bienvenue. sant yàlla rek. sant yàlla kay. sant yàlla Mbaye. ah jërëjëf. yaa ngi teew nag déwén. dalal ak jàmm déwén Mbaye. dalal ak jàmm Mbaye. jaajëf. ayca. les Nabiens ñii nag xamuñu voyage yu métti yi ñii moom micro bi nay neex rek te fort mais bismillah dal leen ak jàmm. waaw mais le report du peuple. waaw mais yéen si leen dalal leen ak jàmm. waaw waay jërëjëf macha allah alhamdulilah. baa yoon bi méttiwul. waaw sant yàlla rek. nga xam nga yeneen yi moom jar na lu ëpp lii. billaay Mbaye jar na lu ëpp. waaw wax dëgg yàlla bu nekkoon ba kii koro ñu wuy ji ko. dëgg la. waaye nag El Hadj Malick moom. may wax rek moom macha allah ku mu woo nga jóg. El Hadj Malick ku mu woo nga jóg. waaw gi ñam wax foofu laa koy daggee ba ci kanam. c'est les Nabiens incha allah fii lay xewee si Gamou Jolof édition 2025 bii nga xamante ni comme j'ai l'habitude de vous le dire. sama mag yi le meilleur de sa génération sama mag yi ki nga xamante ni njabootam rek a ko ñor famem rek a ko ñor def na nam daan def indi ay baayam indi ay yaayam indi ay xaritam ba ci ay àndandoo yi nga xamante ni ñoom la àndal di liggéey indi leen fii ci dëkk maamam bi nga xamante ni il a déployé tous les moyens possibles pour la réussite de cet événement Gamou Jolof 2026 sëñ Pape. waaw mais dalal ak jàmm. waaw jërëjëf Mbaye. dalal ak jàmm. ayca jërëjëf. jaajëf. bu den kese. siyaar de bàyyi ma bàyyi ma waa Fadjeg bas mi ngi baax. yegg si ngeen si jàmm. yegg si nañ si jàmm. alhamdulilah. xol yi sedd na guy waay. bilaay waay bilaay dëkk maam rek kay dëgg waay. kenn waxatul loolu. dama nañ dëkk bi macha allah. yegg si leen dal leen ak jàmm. Jolof kese. 2026. waaw dañ koy dëbb ba mu nokk. dëggal loolu 2026 dañ koy dëbb ba mu bopp Mbaye. dalal ak jàmm. yaa ngi jàmm. yegg si koo boot. kii kala ah sëñ Ba Samba lii. Samba borom dëkk lii soir bi ñu ko borom dëkk bi laa bon. borom dëkk bi yegg si na di nelaw. mais ngañ mais borom bis baa ngi nii. mais Massa Coono. Massa Coono liggéey bi rafet na. yal na yàlla fay. yaa jëfati. sama ndaanaan baa ngi nii. ne woon naa la boo ko defee benn at ba ca topp da nga koy defaat. kenn waxatul loolu yàllaa ko dogal. yaa ngi jantal. man dama sa jantal ba. wuy ma kii baa ngi doog a commencé nag. ah Gamou niveau. Gamou niveau. la woon fa woon rek. ah comme noonu. delloo buum sa boy boy. luy loolu yow. da cee rax xay. dëkk bi daa ñëw fekk gars yi liggéey ko bay ko ba pare bu doog a ñëw. kii moo ñàkk jom kii waaw. bi muy nekk ay ñax. waaw boobu ñuy réer. waaw laa fi doon teg sama dëgg la du tey. tey bu neexee tey. waaw da ngaa ñëw ku ne mën ngaa teg. da ngaa war a ñëw sax. jërëjëf. waaw yow daal laaj mais chéri Maya mais defati nga li nga daan def kay. kii kala bu mbayeen bi biti namm naa la yegg si ngeen ah. dal leen ak jàmm. Zou yaa ci mën fuuf. gars yi naan ma pënd bi. man leen yéen a gis pënd man image laa gis. kenn du yow. yaa wóor. sama waa jaay nga góolee nga góoli nammi la. yaa ngi si jàmm. jaajëf. ay cëx ba tey si biir Gamou Jolof bi yéen a ko gisandoo ñu ngi noonu xëy nañ ànd ak Maodo Mbaye mu baax mi dugg ci biir mbokk yeeg mbokkaat yi ginnaaw bi ñu démarré ziar ba pare suñu waajur El Hadj Mamadou Mbaye mu baax mi ànd ak daam ànd ak waa SNT yëpp dama ni ñu dem ziare ji mbokk yi way làkk yi bu ñu fa jógee dem nuyoo ji ci biir mbokk yi dinaa leen toppal image yi ba si jumaa jooju nga xamante ni yaa ngi koy gis jumaa wu nguy jéeri ji Maodo Mbaye def ci lu mu mën ak lu mu mënul yéen a ko gis noonu image yi ak imaamu ki nga xamante ni mooy nguy jéeri ak imaamu ki nga xamante ni ñun ñëpp mooy suñu kilifa ndax ku nekk waa kaneen wax imam donc image yaa ngi noonu dina leen ko toppal si bëccëgu gàmmu gi incha allahu rabbi bu ñu paree dem ndékki ji jël réaction yi incha allahu rabbi lépp ci biir Gamou Jolof édition 2026 mais nee naa la buy neex di saf-sap nga koy cons di ko yëg bu mu laajte SNT kase ci digg bi asalaamaaleykum toujours dans les photos bu vlog
الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. amul jumaa duñ ko bàyyi nii dañ ci bàyyi tuuti duñ ci wax rek yàllaay dogal nag ren sax lañu bëggoon a ñëw pour eggale yi jumaa ji mais bi may woote dafa tardé woote naa fi dafa xat waaw yéen daal asem ñëw na voilà dafa xat bi ma wootee tombé man voyage bi la moo def après dafa xat xëy fi quoi léegi nag incha allah waaw war nañu ñu changé porte yi min parti yëpp bëgg nañ ko daal jàmm na daa bëgg wax dëgg leer yàlla mooy dogal bëgg nañ ko bokk na ci ñu étude de projet te mooy sax si étude de projet dégg nga xam nga keroog bu nga fi njëkkee ñëw nat yaa ngi rappelé ajum boobu la ma la waxoon nee naa la ni nga doxale nii nga dox jógee Thiès ñëw ba fii ne nisër lii laa nisër si jumaa ji nii laa nisër si jumaa ji ndaa ne la ubbi nga koon naa ne ubbi nga koon yal na la yàlla jàppale nag ba nga def keroog bi nga defee ba mu ñëw mën na la compte bi kat versé nga si compte bi versé nga si da nga ko fa fekk incha allah. loolu nag loolu dañ ciy sant yàlla di ci sant waa Kaneen ndax alhamdulilah kër yi tabaarakallaahu yaatu na waaye sëriñu cosaan dafa am ñun nag yàlla suturaal nañu ci mbaaxam ak ci yërmandeem suñu waajur yi teel ñoo orienté teel ñoo nampatal ci yoon woowu gis nga Jolof li mu sori te kat bi boo gis dafa am jàppal bi gis nga comme lim la ko waxee moom mooy suñu directeur général moom mooy rat mooy magu Ablaye mais man may magam ñii ñëpp suñu collègue de travail lañu yàgg naa ñu kii moom la tuddee Baye Bass Mbaye waaw soo ko gisee nii doo ko kii mais moom suñu frère la doomu soxna Roxee Sarr la gis nga yéen yi ngay gis yëpp moom lii mooy liggéeyam pour wax leen rek ni leen déedéet bàyyi jàkk waaw kii mooy Bass kii ak maam Njaga ak ñoom Rama ñoo bokk benn ndey ak benn bàyyi waaw moom nag dafa nekk Ndakaaru di yëngatu. ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen ànd ak moom yal na leen yàlla jàppale bu moom itamit bu mu leen xeeb di ngeen projeté yéen ñëpp yal na ko yàlla sotti jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaari kàddu rek laa ci sànni. bismillah man Mbayeen kee mooy sama bunt. Ablaye Mbayeen. ndeysaan dox ma xam Mbayeen. ñu ko lëre. Baye Diagne nekk sama baay. waaye kii liñ boole. mooy sama gor dafa nekk ñaari ji man dafa nekk sama mag nekkaat sama goro. ndax entreprise ba ma doon naafi la ba la yëkkati soxna Mbaye ma. te loolu lu baax. kii moo tax nag jëmm jee am na bu ko neexoon am na ñu ko mën a naafiyal am na ñu ko mën a defal lépp mais koor gu jotee sama yitte yëpp pare naa ci lu dul yitteem moom naafi la ñoo koy ànd ba koor gu jeex façon xéewal bu ne boo fekkee fa ñuy xéewal da nga naan fi ay ministre ñoo fi xéewal te lépp ci alalam la kon nag